sëñ am sa fasale nu ci xasida yi rek lan mën a xam sëriñ bi sëñ am sa fasale nu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وسلم تسليما بركب خادم رسول بسم الإله ما جوب من تيروات سفارو moo tax ma ubbeeti saada dellu way safaaru bismil ilaahi maa jóob man teeruwaat safaaru moo tax ma ubbeeti saada dellu way safaaru busraa lanaa teeru leen mbég maa ngi ñëw safaaru ahlan wa sahlan wa tarhiban ayaa safaaru man kaana yuminu laak bis ba fal yukurim ku gëm na teerule tey ji muntaxa safaaru xuumoo na ngeen jóg te waaj mboolem muriid yi la Tuubaa di màggal di berndey sant jiw safaaru muriid yi jóg leen te waaj tiijaan yi jóg leen te waaj Seex Muntaxa woote màggal ay waleen safaaru xaadir yi jóg leen te waaj laayeen yi jóg leen te waaj Seex Muntaxa Mbàkke nee na ñépp ñëw safaaru bis bi la Bamba tukkee woon gaawu saamini as rataari xambaa di ama jay sa sin safaaru bis bee waral taali nas raan yépp fay naka maj te dootu takkati faw ndax bisub safaaru nil naa falaaxan ne bi bis moonu may li nu am jaaraama Seex Bamba yow mi tukki woon safaaru ijal rujuhi la xawmi saadatana sa tukki baaram réew mi Bamba ciw safaaru yaa fab sunu tabbina rijënde nattu yu mag nga teeñu fob yan ba ànd ak noon ya ciw safaaru billaahi Seex Bamba mi tukkeem bi moonu muusal ci tàbbi niiraani jóg leen sant ciw safaaru lawlaaka Seex Bamba mboo lem nit ñi ñuul ñi di jaam daaroo ki Tuubaa du am mbaa màggaluk safaaru lawlaaka Seex Bamba mboo lem nit ñi ñuul ñi di bay dërub tubaab yeeka suuxat kenn du xam safaaru moo tax ku doon nit ku ñuul bañ Bamba moo gën a bon Tuubaa fa Tuubaa ku dëggal gëm boroom safaaru bis bi ku dem wuy ji Tuubaa doo dajeek alaamoo nan wuy ji Seex Muntaxa mi woote tey safaaru Seex Muntaxa Mbàkke yow tawfeex juréy ji nga am tabbal ci mboolem muriid yi sant ciw safaaru Seex Muntaxa Mbàkke yow daaray sëriñ bi nga naal yal nan ko leemu ci barkeb daam boroom safaaru Seex Muntaxa noo ngi ñaan sa fan wi gudd nga wér amiin ci barkeb Sëriñ Tuubaa boroom safaaru Seex Muntaxa noo ngi ñaan sa fan wi gudd nga wér amiin ci barkeb Sëriñ Tuubaa boroom safaaru Seex Muntaxa yow ku lay xaar yal na xaddita wéy nga mucc am jàmm barkeb daam boroom safaaru hamdan lillaahi ndegam fekkeeti nan ko di way ahlan wa sahlan wa tarhiban ayaa safaaru
subhaana rabbika rabbil izzati ci xasida yi rek alal mursalin walhamdulillahi rabbil ci xasida yi rek lan mën a xam sëriñ bi